mbokki département de Mbour mbokki àdduna association Elite Vision di kuréel gu nekk fële ci diwaanu campement Ngexoox di yëngatu ci wàllu social bokk ci lu mel ni di jox ay fournitures d'école élèves yi di organiser ay dons de sang ay dépistage ak lépp lu jëm ci wàllu social. week-end bii amaloon nañ benn événement di journée de célébration de l'excellence ñu tuddee woon ko concept Ngexoox Awards maanaam di joxe ay raaya doomi département de Mbour yi gën a ràññee ko ci seen domaine rawatina ñi yëngatu ci wàllu social. chère population ngexooxoise di leen wax ne association Elite Vision dafa nekk association boo xamante ne nii bi ñu koy fondé en 2017 Ngexoox moom moo taxoon pour jàpp si lu jëmale dëkk bi kanam waaye nit di nga créer dara dina mujj benn moment moomatoo ko maintenant parmi les membres de l'association am na ñoo xam ne sax dëkkuñu campement Ngexoox am na ñu dëkk sax Malicounda am na ñu dëkk Mbour am na ñu dëkk yeneen gox te ñu ngi ci biir association bi on est aujourd'hui plus de 100 membres dans l'association donc doon na loo xamante ni nii Ngexoox moo ko moom waaye département de Mbour moo ko moom aussi ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy célébrer aujourd'hui ay doomi département bi la ñoo xamante ne nii dañu taxawu département bi def ay jaloore durant l'année 2021 ba tax tey jii ñu bëgg leen a sargal bëgg leen a wax jërëjëf waaye it ñu sargal koo xam ne doomu département bi la di liggéey social bu am solo ci département bi di sunu partenaire di nu jàppale di nu assister di nu nemmeeku muy le président du parti lu jot yomb di monsieur Omar Sy aussi ñu koy sargal di ko remercier aussi ci taxawaay bi ñuy taxaw mais jàppale boo xam ne ñu koy jàppale association bi donc monsieur Omar Sy aussi dinañ ko sargal ci bis bi. kon yéen association Elite Vision jërë ngeen jëf tam lañ leen di wax ci raaya gi ngeen jox le leader du parti lu jot yomb di El Hadji Omar Sy ci collaborateur bi mu doon ci yéen di leen assister di leen nemmeeku waaye di leen jàppale ci lépp lu ngeen di def ndax nemmeeku nañ ni ñaari at yi ñu génn adduna bi wërngal këpp rawatina Sénégal ñu ngi doon souffrir sur le plan économique ndax pandémie bi fi jaaroon malgré tout ça El Hadji Omar Sy amoon na taxawaay bu am solo ci dimbali askan bi di leen taxaw di jàppale ñi seen loxo jotul seen ginnaaw kon bu ñu ko joxee raaya bu ni mel mérité na ko rawatina raaya bi ñu duppee Léopold Sédar Senghor ci méthode ak organisation ci noonu son secrétaire général di monsieur Demba Sow moom moo ko fa teewaloon ànd ak délégation bu am solo yii kàddu la fa yëkkati. maaleykum mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen nuyu ci turu honorable député Omar Sy président du parti lu jot yomb di sant di gërëm le maire de Ngexoox l'honorable député maire Pape Songo Diouf nga xam ne moom ak président Omar Sy du ñu ñaar kenn lañu di nuyu suñu doom di ko sant muy président Saliou Samb kàddu yu rafet yi mu wax ci ñun gis dégg nañ ko kontaan nañ lool politique day ñëw jongante ñëw ku nekk di wut waaye ku nekk war nga ko wut nag nga def jël comportement boo xam ne bis bu jeexee di nga mën a jàkkaarloog nit ñi loolu nag loolu mooy sàmm sa comportement sàmm sa kàddu sàmm sa jëf sàmm sa bopp ci lépp lu bon di def lu baax politique Saliou Samb wax na ko dafay ñëw fekk ñu ànd dafay dem bàyyi ñu ànd bu ma buggee waxoon naa ko Fallou si le 2009 conseil municipal bokk naa ci ñu ko gënoon a sonnal ci biñ koy wut waaye bi keroog biñ ko joxe bi ko yàlla joxe maa njëkk a jël kàddu ma ne leen te yàlla jox na ko ñun ñëpp dañu nangu ne moom la ko yàlla jox ñu jàppale ko maa la gënoon a sonnal nag mais dootoo ko dégg lu ma am lu may wax si bureau laa la koy waxee te bu ñu buggee conseil municipal bi bu jeexee dans 5 ans ñu daje ci benn mosquée maak Fallou Sylla ñu julli ba pare génn te ay loxo tey lañ koy liggéey donc ku nekk na nga sàmm sa comportement sa kàddu xam ne lii politique la waruñoo diviser waruñoo boole warul yàq ay diggante warul yàq ay famille donc loolu bokk na ci li may joxe comme conseil Saliou Samb wax na ko léegi ci man muy sama daw man képp ku ma xam ma ci lu baax rek laay wax ci lu baax laay dox moom laay wax moom laay def du ma def lu ñaaw kenn xamewu ma Omar Sy mi nga xam ne moom lañ fi représenté nit la koo xam ne wax nañ ko léegi lu baax
rek lay def département de Mbour au niveau national international képp ku ko dégg ci lu nga ko déggee donc moom royukaay la lii ngeen ko jox wax dëgg yàlla lu mu mérité la mooy prix Léopold Sédar Senghor bañ na ko ba fan yi passé bi muy wax rek def na Senghor dañoo war a roy ci moom te mu xamul woon sax prix bi di ngeen ko jox réunion mu ne Léopold Sédar Senghor dañoo war a roy ci moom parce que bi mu buggee organiser Sénégal dafa créer BOM bureau organisation et méthode nee na liggéey bu ne loolu la war a am donc wax ji bëri na mais ñu ngi leen di sant leen gërëm di gërëm surtout waa Elite Vision ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay di leen ñaanal yàlla suñu borom def ngeen jëm kanam wasalaam. mu nekkoon le secrétaire général monsieur Demba Sow ginnaaw ba mu jaajëfalee waa Elite Vision gërëmaale na fa monsieur Saliou Samb ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni moom lay yëkkati teg ko ci El Hadji Omar Sy ak gis-gis ak rafetal bi nga xamante ni moom lay sàkku ci wàllu politique ndax mën nañoo bokk li ñuy xëccoo la ci gën a am solo mooy naka lañ ko war a mën a rafetalee ba nga xamante ni nii ki yàlla jiital ñun ñëpp ñooy àndandoo nekk ci gannaawam jàppale ko te bu élection yi jàllee ku ci nekk di nga mën a tasewaat ak sa morom te doo sëgg di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaay toujours ñu ànd ci ak le leader El Hadji Omar Sy du parti La Jot Yomb.